أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu ama am solo ci secret kawsar yi suuratu kawsar yi mu ne inaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar muy saar wu gàtt waaye di saar wu bari njariñ lool secret bi mi ngi jëm ci wàllu ku bëgg nit ñi wekk la jox la cër moom boo koy def faw nit ñi dinañ la wekk dinañ la jox cër te bépp jotaay boo nekk dinañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax bala ñuy gën a sore ñu wax la yow mi soog a ñëw te topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance képp ku ko bëgg rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi mbokk yi kon secret bi la indil tey mooy bii képp koo xam ne da nga bëgg nit ñi weg la mooy da nga bëgg nit ñi jox la cër képp koo xam ne da nga bëgg jotaay boo nekk bokk ci ñi ci gën a ràññ ko képp koo xam ne da nga bëgg am wegeel sa diggante ak doomu aadama yi fexeel bay def lii saar wu gàtt la wu bari njariñ lool muy inaa a'taynaakal kawsara heure boo xëyee suba boo jullee suba ba pare da ngay jéem a fex ba werdu inaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar 313 boo koy werdu da ngay njëkk a siisi 306 boo koy werdu da ngay njëkk a siisi boo noppee def 300 yi waaye lii de képp koy def nit ñi dinañ la weg ba nga jàpp ne dañ laa ragal boo jullee suba ba pare nga werdu ko 306 muy xadadu qaxaar boo jullee gaay ba pare nga werdu ko incha allah rabbi képp ku koy def lii ñu wax di nga ci gis bu baax. kon xam naa secret bi dañu amoon yéene tey partage ak yéen di la wax yow muy soog a jotee topp suñuy vidéo boo abonné kon nga abonné te gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu kon lii dañu amoon yéene tey partage ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf